asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi jul si yonentam bu tedd sala ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli xéwal yi dolli wér dolli naataange si réew mi ñu ngi jéggulu nag xam naa ne temps yi moom bi ngeen ñu dégg mais sant yàlla rek sant yàlla rek sant yàlla rek ñu ngi dellu nag di ñaanal vraiment gaay di ñaanal ñëpp di ñaanal pro di ñaanal jomaay li ma leen waxoon rek comme bu ngeen ba ngeen àgg damay delluwaat si liggéey bi nag del si waat naa si faj mi temps yi nag ñu ngi si affaire yi vraiment metti na lool nag metti na parce que xam nga temps bi ñu toogoon presque ñu doon liggéey sax mais dañu xawoon a engagé wu trop si projet bi ba xëy na jot ñu jafe woon mais fi mu nekk ni daal vraiment yi commencé ñëwaat si liggéey ba à 100%. leen wax nag faj mi moom incha allah rabbi ñu ngi si bu baax a baax a baax tey am yaakaar ni tawati dañ saafara ko ndax li ñu yàlla xamloo si wàllu garab bari na macha allah te it incha allah rabbi sonn nañ si lu dul pour askan bi jariñu kon loolu daañu si nekk dañ si sax dinaa ñëw ak yéen nag ba may jeexal incha allah si ñaan gu am solo koo xamante ne daal bari na ko nit ñuy jàmbat dañuy dimbali nit kuy liggéey si béréb yokkute fa te du fa wàññeeku si kàttanu yàlla lu ko fa yàlla yëkkatee ak loo xamante ne kenn du lu mën jël si béréb boobu daañ si ñëw ba ñuy jeexal li ñuy def nii yëf yi nag ñu ngi si maa ngi waxtaan sa benn waaye léegi nee naa ko daal incha allah rek bëgg naa bala yàgg surtout fii ak xëy na ñuy dem retraite soreetul ñu ubbi daal mu ubbi lu mel ni benn centre de recherche bu am solo daañu ko def du noonu nag ñun rek dañ ci wut ay collaborateurs ñoo xamante ni daañ si def liggéey bu mucc ayib ba nga xam ni daañu gën a mën a professionnaliser liggéey bi gën a améliorer affaire yi fexe ba yokk recherche yi aussi ndax bari na garab yoo xamante ne war na leen a xool fi mu nekk nii te bari na feebar yu tëy yoo xamante war nañ seen ay solution kon loolu ñu ngi si xalaat bu baax a baax a baax li fi ne si garab bari na kenn mënu ko jeexal mais incha allah rabbi na seen xol seet bu dee daal la yàlla mayoon nagu ko wér dina am incha allah rabbi dañuy yokk ñaani rek di ñaanal yàlla def gudd fan ak wér bu soobee yàlla incha allah am na yaakaar ni day wér-gu-yaram moom dana jugaat fii Sénégal ndax gis nañu nit ñi sonn nañ te it amaguñ lu faj seeni feebar docteur yi jàmbaar lañ nag waaye nag leen te daa bari fokk nag jàppalante am jokkante loxo am ba ñu mën a trouver ay solution si li sonal soomu aadama yi fi mu nekk nii tawat yi bari nañ jàmbat bi bari nañ nit ñi sonn nañ moyen amul kon fokk ñu fexe loo xamante ne nañ ñu mën a fajute duñ sonn loolu daf si am solo di si bàyyi xel si loolu ndax dëkk bi neexul ñi jël réew mi ñu ngi koy soog a jël ñu ngi soog a tàmbali xëy na si kanam la résultat di mën a feeñ kon lu ñu mën a def rek ba trouver ay solution ba wàllu wér-gu-yaram gën a jàppandal ci nit ñi dina am solo daañ ci liggéey lu ñu mën bu soobee yàlla kon loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ñu ngi kontaan lool daal di wax ne daal vraiment na nit ñi dundee yaakaar incha allah lépp dina baax li ma leen di may nag muy war a fax naaxu màkkanal aliyan lu am solo la war a fax naaxu màkkanal aliyan béréb boo koy jàng soo xëyee rek nga naafila ñaar dàkka buy dugg sa place liggéeyukaay nga jàng ko téeméeri yoon incha allah rabbi doo fa delloo ginnaaw yokkute rek fa ngay liggéey danga fay yokkoo waaye doo fa delloo ginnaaw kooku mag ñi daane si liggéey bu njëkk dañ loo xam ne la ko liggéey daan nga doon xëccoo wala nga bëgg a yëkkati ko tiim ñëpp yàlla dana ko defal moom lañu daan liggéey nit ni ko nag liggéey ko sangoo si garab waaye xam nga liggéey bi dañ koy gën a
defar ndax bu njëkk dañ naan sangool si garab mais lu daan sangool si garab dinaa léegi yéegal si kaw terrasse nga sangoo ko fa ndax fu mel ne Dakar tey gis fi garab goo sangoo mën naa bañ a yomb mais bu dee nañ la yéegal sa kaw terrasse yow sa étage nga sangoo ko dina mën a jàppandi kon loolu lu am solo la léegi nag soo bëggee place boobu nag kenn du la fa jële màkki siina fii abadan ngay si jàng nga ko si teg téeméer yoon aussi kàttan yàlla boo koy saxal si béréb benn doomu aadama du mën a jël si place boobu muy béréb ba ngay liggéey muy kër ga nga dëkk incha allah rabbi kon lii la ñu indi woon tey di ko maye den wax nag incha allah rabbi da ngeen ñu dégg balay yàgg ñu commencé waat direct yi incha allah ñëwaat si tawat yi ñëwaat si firim gént mi ñëwaat si ñaan yi aussi ndax yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum moom ñaan yaa ngi te yàlla nag dëgg-dëgg am na ñu may si côté boobu ñu ngi ko koy sant bu baax a baax a baax waaw bari na yu tey yoo xamante ne daal léeg ñu jël xalima bi solution feeñ kon ñu ngi gërëm ñëpp di ñaan yàlla dolli jàmm ak dal si réew mi lañ ko daan ñaane jërëjëf